ma ne ko lu lay yem mooy ñaari jëmm yooyu nga gis ñu taxaw ku miin Gorée miin leen fa waa Gorée it xam nan te bu fekkee ne dañoo wax pour jay ka ñuy waxal waa Gorée ya fa dëkk dinañ ne kii kat waxul dëgg dafay jaye waaye nag yaakaar naa ne ñoom foofu lañ dëkk tey loolu ñu wax it waa Gorée mën nañ ko nangu mooy parti boobu ñu toogoon di wax it mu ne bëri waane na ñoo xam ne fa lañ ñàkkee caméra waaw bëri na ñoo xam ne fa lañ ñàkkee téléphone ndax la fa ne mayawut jëmm ju taxaw foofee di fa def yenn yi sax waxatuma laa ngay wax ñu di la jël nga filmer di la jël te ñu naan la sëñ bi moytul côté boobu moytul foofu waaye comme seeni tegginu Baye Fall te man la woon ak sëñ Modou Fallam sëñ Cheikh Fall Khady Seck moom sëñ Modou Moussa Fall ak ko ñuy wax sëñ Lamine ñoo ca ànde woon waaye seen teggin nag mayul ñu wax ñu ne pousse leen wala moytu leen foofu nangam dana leen fa dal waaye ñu taxaw rek ñoom it seen xel ma tiit nan waaye ñu taxaw di xool waaye bi ñu paree lañ ñu wax loolu ne ñun de lii ñu ngi koy doog a gis ku taxaw fii wax ba wax ci jeex du téléphone bu dem du caméra bu dem du jëmm joo xam ne dañoo daw fori ko wala mu tab bi ca ndox ma ñu ngi koy doog a gis ñun de yéemooti nan waaye Sëñ Xaadim gis nga dëgg rekk am solo ak la ñu taxoon a jóg hal jasaal ixsaani ilal ixsaan gis nga lu baax résultat bu baax rek jasaul sayaatu misluha képp koo xam ne tamit yaa ngi def lu safaan ba seentul safaan waaye bi ñuy dem nag yéene sunu dëkk ndax sëñ bi nee na yéene ñëpp jàmm taxul ñu am jàmm waaye dina tax nga am jàmm yéene réew mi jàmm yéene réew mi dal yéene benn fitna bañ ci am xëy na loolu rek a sababoon ndax ji sunu jëmm moom amul solo melu ñu ne nit ñi tollu ñu ne nit ñi waaye nag xëy na yéene googee lañu sunu borom subhanahu wa taala defal ne ah yow kon da nga bëgg nit ñi mucc danaa la muccal fa nga xamee ne nag ku fa mës a taxaw kat nangam ku fa mës a ndax wa isa xalaxtal qur'aana jaxal naa bayna lazina laa yuminuuna billaaxirati xijaaban mastora yàlla dafa wax ni bu ngeen jëfandikoo alquran ma dox seen digganteel li nga xam ne gëmuñu bis penc ab xijaab boo xam ne kenn mënu ko mooy barrage bu kenn mënta dindi ba jot la fa nekk waaye daal réew mee ñu taxoon anticiper bi ñu fa jógee tamit démb teel naa génn lool ginnaaw bi nga xamee ne nag bi ma yëgee xew-xew bi Touba di wàccuk liggéey sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbène da ca laa dem mooy vidéo boobu ngeen di gis noonu ci suuf ma dem ca bis ba teew gis ña ma ca mën a gis ñenn ci mbokk yi saafante joxe sama kii wàññeekuwaat fekke woon tamit jullee ga fekke ji denc ba dama wàññeekuwaatoon ngir service tamit réew mi ngir service réew mi waaye nag ci laa dem cour de cassation démb sëñ Xaadim yóbbu fa soow mu bari foofu da ko ci ginnaaw cour de cassation yóbbu la may yóbbu foofa noonu def la may def foofu ba ma fa jógee it dem naa almeeru betuwaar ya am na fenn foo xam ne ca ginnaaw almeer ya tamit fu ñuy wax géeju naar te naar yaa fa nekkoon à l'époque sëriñu Dakar yu bari bu ñu leen di samp fa lañ leen di sampee fa la ñuy tekki la ñuy tekki bu ñuy tekki seen ngem am gàllaaj yoo xam ne dañ ko fay suul am na ñoo xam ne fa lañ leen di sange ñu bari xam nañ ko diggante ginnaaw almeer ya foofee nga xam ne waaw bagage la yoo xam dinaa ci côté lu bëree bëri parce que lu ñëpp bokk la lu ñëpp bokk na kenn du ci feeñal mbóot yu bëri bi ñu demee tamit dem nañ barabu Cheikh Tourade waaye bu ñu fa jógee ñëw nañ barabu Lamine Gueye romb barabu Belees waaye loolu yëpp lañ doon dox suñu réew lañ doon doxal mooy jàmm gi démb rek waaw sëñ Xaadim waaw acca mi ngi noonu léegi nag dañuy dugg ci li nga xam ni moo di jàmm ji dégg démb convocation Farba sëñ Maam Cheikh Fall dafa yàgg doon wax ni Farba tey ñoo ko far baax foofu yàlla démb ñu daal di ko entendre ba mu noppee ñu daal di ko baax mu daal di jël si yitteem ñu war ko wóoluwaat ba tey jàngat bi nga am ci mbirum Farba bi fan la war a mën a yóbbu réew mi ci buñ ko arrêté fan la war a mën a yóbbu réew mi ci buñ ko bàyyee. waaw sëñ Xaadim wa aatul buyuuta min abwaabihaa booy dugg ci kër rek da ngay jaar ci buntu. loo gis rek dafa am yoon foo ko jaarale ci yoon mooy comme li xew démb waaw loolu dafa am solo ndax yàqamte dafa baaxul waaye yàlla sunu borom dafa bind ñaar ñu sekk benn mbir di bàyyi wante xel muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence ak ki nga xam ne mooy PM président Ousmane Sonko di premier ministre
ku nekk nag tabixaam même boo xoolee ci wàllu horoscope sax bokkalewuñu ay horoscope bu dee ci almizaniya bokkalewuñu ndax bee dafay wane ni lu gaaw rek président Ousmane Sonko la waaye lu yéex président Diomaye la gaawuta réagir même ba ci horoscope ba ci mizaniya muy indi moom turaab yu suuf la indi moom mizaniya dafa xaw a wuuteeg horoscope waaye horoscope lam say wax sax dafa xaw a jegewaale la mizaniya andi muy chiffre 1 boobu di turaab yu ndax suuf dafa mën a muñ gaawuta yëngu waaye bu yëngoo rek déborde bu yëngoo rek catastrophe bu yëngoo rek ñëpp xam ni yëngu na ku weddi laajal waa Maroc waaye nag muñ suuf dafa mën a muñ dafa am doole ba noppi di mujjee lépp ba noppi moom yàqamtiwul fa mu jëm waaye nag tabixa président Ousmane Sonko ay mbiram dafa nekk lu yàqamti moo waral loolu bokkul léeg-léeg moom mbir mu jot rek day bëgg a réagir mbir mu jot rek du mën a xaar te loolee tamit dafay am benn jeexintal boo xam ne da koy def te dafa am mbir yoo xam ne laajul yàqamti tey la laaj jaaree ko fa nga ko war a jaaree wax naa ni buntu boo war a tijji da ngay tijji buntu bu njëkk doog a mën a am accès ca beneen buntu ba mën ko tijji yaakaar naa ñu ngi may déglu te ñu ngi may sax déglu waaye tamit am naa njottu ni li ma leen di wax ñu ngi koy faral di jëfe bu ñu koy jëfe moom ndam rek la leen di jural tawfeex rek la leen di jural ndax mbir doo ko yàqamti da nga koy jaar ci yoon ba fa nga war a jaar benn par benn mooy di njëkkal tout le temps li nga war a njëkkal waaye boo mujjalee li nga war a njëkkal rek nga mujjal ko loolu fa mu lay juralaat mooy yàq fu mu lay juralaat mooy dem ba la xew ca mbiru Farba ba taxoon ma ni Farba te ñu koo Farba parce que li ko waral li muy yàq mooy ëpp lañ cay gañee la muy jural réew mi baaxul ci réew mi mais baaxul saxoon ci régime bi parce que coow li day teel a bëri ba noppi fitna yi teel a yeewu te bu yàggee rek mën na jur lu ne ndax Sénégal dañoo am benn appétit bu ñuy doxee ñoom sénégalais yi dafa am appétit bu ñuy doxee ndax damay faral di wax ne koo gis yoon lay laaj te koo ci teg mu mer loolu suñu Cheikh Fall Baye góor a ko doon wax nee na koo gis yoon lay laaj waaye koo ca teg mu mer waaw loolu moom mooy liy faral di dal ma sénégalais yi moo tax looy demee ci ñoom rek demee ci xel looy demee ci ñoom rek demee ci dal looy jëflanteek ñoom rek teg ko ci leeral leen di communiquer ak ñoom wàcce sa bopp tey bañ a wane benn élégant tey bañ a wane benn nangam loolu boo ko defee rek mën nga réussir lépp def ko wala dëggëj rek. benn arrogant. waaw arrogant ah. waaw moom du arrogance arrogant la waaw kay waaw mi ngi noonu waaw. bañ a wane benn arrogant waaw mi ngi noonu. benn arrogant la. waaw kay mi ngi noonu sëñ Xaadim. kon da ngay gis ni waluk dëggëj rek nga koy def. bañ ko def waluk kuur dëggëj boo ko xamee mooy bëñ bi nekk ca biir. séeréer di ko wax roog seen. bëñ ba ca biir nga xam ne buy wal moom dana mokk te du tis te kenn du dégg benn biir wi waaw waaye nag boo ko defee walu kuur moom mën naa mokk mais ñëpp daa koy yëg moo tax walu dëggëj niroowul ak walu kuur waaw léegi nañ def noonu ba ñu ko defee rek mën na nekk léegi boo defee justice daal di doxal te lu muy doxal rek mu tekk ci wa aximul wazna bil xisti wala tuxsirul misaana natt ci maanu te bañ a jeng bu boobaa rek mën na jur jàmm dana am te la ñu bëgg a lijjanti mën nañ ko lijjanti comme na nga xamee ni ndax ku ne xam na ni ñëpp a bëgg nag xaalisu réew mi su fekkee ni dafa am ñu ko jël def ci jëfandikoo ci naka su dul noonu sénégalais yi bëgg nañ ñu delloo si ko keneen ak keneen bëgg nañ ñu delloo si ko mais mbir moo xam ne daal yaa ngi koy jëfandikoo te leerul wala leneen da caa am rek bu yàggee rek ndax sëriñ bi daana wax loolu koo woo sant ko ngir jëmmi yàllaa koy nanguloo te du sañ a bañ mooy dëgg waaye nag koo woo sant ko loo xam ne sa bànneexu bakkan képp a tax bànneexu bakkanam moo koy lànkuloo ndax nit ku ne bakkanam boppam moo ko gënal léppam waaw ku ne am nga bakkan jàmm la bëgg moo tax nag bu fekkee ne li ngay def teg nga ko ci dëgg rek ak transparent yàlla mooy nanguloo mbindeef yépp xam ni yow lii ngay def dëgg la maanaam dëgg la ñu bàyyi la ca waaye looy def tamit te du dëgg da nga ko teg ci injustice la wala teg ko ci leneen sëñ Xaadim nit ñi yàlla suñu borom moo leen di lànkloo ñu taxaw ne du fi amee nga wax ñu génn nga wax ñu taali pëna nga wax ba nga cay deltu ginnaaw rek te loolu xewoon na fi xewati fii ci réew mi te yaakaar naa ni
jàngat ak leçon rek lañ ci war a jëlee ba tax na yu bëree bëri ñun sénégalais yi